tur yàlla bi képp ku koy wëti ci limu 198 fois yàlla sunu borom dana la wërsëgal di nga dund te loo aju ci kenn say aju dina faju ci baatin ak ci zaahir yàlla sunu borom dana la musal ci ab ñàkk di nga am alal di nga am teraanga insha allah. a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te dugg sàkku ceen tey nag mbokk yi dañ leen andil waxtaan bu am solo lool sax waxtaan bu yéeme pour képp koo xam ne dangaa bëgg am wërsëg képp koo xam ne dangaa bëgg ubbeeku képp koo xam ne dangaa bëgg am alal day ci teraanga insha allah boo leen defee secret bi comme ni ngeen ko digalee ci vidéo bi yàlla sunu borom dana defal ay tawfeex yu kawe seen njort insha allah. waaye pour leeral mbokku jullit rek secret bi mooy bàyyi ko ci sunu papa sunu maam nekkoon nit ku baax nit ku bari woon xam-xam di Cheikh Mouhidine Samba Diallo bu leen ko fàttee ñaanal yàlla ko yàlla sunu borom yokk ay leeram xare ko aljana te tax suñ ci barkeem insha allah. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def sellal ko saxal ko insha allah yàlla sunu borom dana faj say aajo ci nga am teraanga insha allah. waaye laata ñuy tàmbali waxtaan bi di leen ñaat rek bu leen fàttee abonné chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yàlla leen yàlla fay. di leen di fàttaliwaat mbokk yi boo leen amee ay laaj yu leen yitte lool na ngeen ko bind ci commentaire yi dinañ leen tontu boo leen bëggee it ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partage ko yéen ngeen bàyyi ko ci commentaire yi incha allah nañ leen tontu yàlla leen yàlla fay. mbokk yi secret bi yomb na ñëpp mën nañ ko defal seen bopp ku ko mënul def rek day fekk dangaa gëmul tur yàlla wala dangaa teel ndax ñëpp mën nañ ko defal seen bopp. secret bi lu dul dangay fexe saa yu jullik farata ba noppi maanaam les 5 prières saa yu jullee ba noppi rek nga jël ci kurus def allah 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 doo wax yaa allah allah rek ngay wax yem ci allah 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 nga def ko ci limu 198 fois saa yu jullik farata ba noppi rek après les 5 prières da ngay def 8 def 90 def 100 boo ko defee saxal ko insha allah di ngay gis ay tawféex yu yéeme sax insha allah. mbokk yi fii lay ñëw ak yéen ba beneen vidéo ñoo ngi leen gërëm di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal jàmm tawféex di leen yëgal rek kontaan nañu lool sax ndax gis nañu yéen a ngi abonné chaîne bu baax a baax gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi te yéen a ngi aussi partagé vidéo yi ndax yeneen mbokku jullit ji mën see jot moo tax di leen ñaanal gudd fan ak wér ak tawféex yu yaatoo yaatu insha allah. di leen fàttaliwaat rek boo leen amee ay laaj yu leen yitte lool na ngeen ko bind ci commentaire yi nañ leen tontu insha allah. boo leen amee ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partager ak yéen ngeen bind ko ci commentaire yi aussi nañ leen tontu insha allah. te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi amee vidéo bi partager ko daa am solo lool sax moo ñu may doole te moo yaatal kër gi yàlla leen yàlla fay wasalaam.